auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku jullit yi, mbokki internet bi yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal àq di leen baalu àq, di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Di kontaan bu baax ak di sant ak di gërëm li nga xam ne taxaw bi nga xam ne taxawoo ngeen ñu ko, di amal cant goo xam ne dañ koy tibbee ci suñ xol mu jugee ci yéen ñëpp. képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan wala ngay oote wala ngay yónnee message rek ñu lay jaajëfal ci loolu, di wax ne defoo ko jëloo sa soxla jébbal ñu ko loolu dañ ñoo yaakaar déedéet. maanaam léegoo-léeg doomu aadama dafay umpule mbir, maanaam nit ki day wax ne maa ngi dem ci sëriñ diw mu ñaanal ma, wala maa ngi dem ci diw mu ñaanal ma. ñi nga xam ne des nañoo dégg àddina, des nañoo dégg sax alquran laay wax, dañuy dégg ne kooku dafa yaakaar ki mu jëm moom la jiital ci yàlla déedéet. waaye nag yaakaar rek la jiital, te benn borom xam-xam bu mag dafa wax ne xeet sax boo ko gëmee dana la jariñ, waxuma laa nga gëm nit koo xam ne jullit la ni yow, yaakaar nit koo xam ne jullit na ni yow, yaakaar koo xam ne alquran la lay jox, te alquran ma faraxnaa fi kitaab min shay, lépp lu yàlla bind rek xëñ na ko ci alquran, amul lu yàlla bàyyi ci alquran. soxla yeeg jabar yu tas yi alquran mën na koo defar, ku bëgg soxna yàlla mën na koo may soxna, ku bëgg am borom kër yàlla mën na ko alquran mën na ko may, ku bëgg nangam soxla yi nga xam ne doomu aadama yi dana ko am yépp ci dundam, alquran mën na ko jotandi mu jot ci moom mu yomb ci. léegi nag ki nga xam ne nag des naa dégg alquran, des naa dégg jamono, dafay defe ne jug dem ci sëriñ mu bind alquran jox la dangaa weddi yàlla. am na sax ñoo xam ne dañ ciy kéefarloo nit, mooy ñi nga xam ne seen àlliwoo soriwul. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef, moom mi nga xam ne moom la yàlla tànn mu jiitu mbindeef yépp, moom mi nga xam ne moom la yàlla tànn def ko yonentam tam tëj mboolem buntu yonent yi, moom da bu tawataan da daan yónnee ci benn jigéen goo xam ne néewutoon jullit, maanaam yéefar la, di ñaan ci moom garab, te ki mu doon ñaan garab newut jullit waaye yéefar la woon. kon nag comme ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan def loolu te jubluwu ci dara lu dul jàngale, wane ne xam-xam ak njëriñ ak paj fépp foo xam ne man fa rek mën ngaa dem jëlee ko fa, bu nekkee ne liñ lay jox yàqu dara ci sa diine, bu nekkee ne liñ lay jox ci sa soxla rek la aju. waaye nag dem ci sëriñ mu jox la loo xam ne da ngay jël mala di ko suul, loolu ñaawteef la woo xam ne jullit bu koy def rek amoo ci loo nekk. lépp loo xam ne dimbalante la te génnut lislaam, lépp loo xam ne dimbalante la te génnut sariya rek, loolu jullit bu ko jëflante ak moromi jullitam baax na, jullit bu ko jëflanteet morom keneen ku dul jullit itam baax na. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ki gën ci yéen mooy ki gën ci mbindeef yàlla yi. waxut ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci jullit ñi, waxut ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci murid yi, waxut ne ku gën ci yéen mooy ki gën ci tijaan yi, waaye daf ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci mbindeef yàlla yi. mbindeef yàlla yi nag ñu nekk murid ci lañ bokk, ñu nekk tijaan ci lañ bokk, ñu nekk jullit ci lañ bokk, ndax ñoo ci jiitu. ndaxte hadis bi wax na ko, al muslim aqul muslim, jullit bu nekk jullit ay mbokkam, waaye mbindeef yàlla yi nit ñëpp ci lañ bokk, mala yi ci lañ bokk, garab yi ci lañ bokk. kon nga xam ne biir mbindeef yàlla yi lu yaatu la. képp koo xam ne nag da ngay jëflante ak ñoom ci loo xam ne wàllu ñaan la, yaakaar nga ne ñoom mën nañoo faj sa soxla jaarale ko ci alquran, demal, dara newu ci. du xërëm, du njabar, du topp sëriñ di wër, dara nekku ci. dégg nga ngeen xamee ko noonu. tey nag li tax ñu leen indiloon bayra la, bayra boo xam ne bayra bu am solo la, bayra boo xam ne bayra bu yéeme la, bayra boo xam ne nekkut rek bayra boo xam ne daf lay may tur déedéet, waaye daf lay may tur ba noppi nga ciy jariñu. ndaxte li jafe mooy nit koo xam ne dafay am bayre ba pare di ci jariñu. ñu bëri mën nañoo am bayra waaye duñ jariñu ci seen bayra bi mukk. mooy lan? mooy foo dégg coow rek moom mooy coow, diw moo coowe. loolu bayra bukki la. bayra bukki mooy def noonu. bayra bukki mooy def nit ñi dañuy coow ci sa tur, di coow ci sa tur, waaye bayra bi du la indil dara. mën naa am sax ay jafe-jafe la lay indil, ay tolof-tolof, ndax lu yëngatu rek ñu ne yow la, luñ sàcc ñu ne yow la, luñ def ñu ne yow la, boo fa nekkee ñu ne yow la, boo fa nekkut ñu ne yow la. bu
police jugoon léegi di ñëw ci mbooloo da nga dem ba yegg ci mbooloo ma bu police ñëwee da lay buubaale yóbbu la waaye nag bayre bu ko nit amee dafay ànd ak kaaraange léegoo léegi nga gis koo xam ne du feeñ mu ko ci coow du bokk ci coow mën na koo taal sax waaye kenn du xam ne moom la coow bu amee dafay ñëw ba dem coow la am ginnaawam wala coow la am mu soog di ñëw di laaj fii lan moo fa nekkoon kooku bayre bu ànd ak kaaraange la jëf la yore bayre bi ñu leen indil tey nag bayre boo xam ne la bayre bi dafa ànd ak kaaraange waaye dafa ànd ak wërsëg ñëwut bayre boo xam ne rek day aar nit ñi di wax sa tur di wax sa tur rek déedéet waaye dafay ànd ak kaaraange ànd ak li nga xam ne maanaam moom mooy wërsëg yéen ñi nga xam ne nag yéenay jëfandikoo bayre na ngeen xam bu baax bayre yi ngeen di jëfandikoo ndax bayre néewut rek ku jug jëfandikoo bayre déedéet léegi jamono yi léegi yi dafay bëri ñu oote di ñu wax ne mbiri bayre lañ bëgg waaye da ngeen di gis ne ñun ku ñu oo ñu xool sa voix wala ñu gis sa photo wala ñu laaj la ñaata at nga am ñu gis ne yow mi xale nga duñ jëflante ak yow ci wàllu bayre am na yoo xam ne duñ ko jox xale duñ ko jox ndax am na yenn bayre yoo xam ne dafay dambu fan dafay gàttal fan kenn waru koo jëfandikoo koo xam ne romboo ñaar fukki at maanaam 18 ans 19 léegi nag xale yi ñooy gën a bëgg bayre ndax defe nañ ne liñ def seen àddina moo newut àddina xale da ngay ut xam-xam waaye fi mu nekk gone yi bëgg nañ bayre goo xam ne te bayre bi yëpp nekkut luy jariñ ndax xale bu am 18 ans bu la àndut ak ndimbale yàlla dëgg doo xam li lay jariñ defe nañ na bayre pour wàllu jigéen rek la bayre jigéen bayre góor bu la xale bu amee 18 bu amul 18 ans ooyee bayre jigéen xale bu góor bayre jigéen la lay laaj bu la xale bu jigéen ooyee te amagul 18 ans bayre góor la lay laaj kooku nag bu nekkee ne da ngaa seetaan vidéo rek gis benn bayre rek nga jëfandikoo ko dafay damm sa màgg dafay damm sa wërsëg léegi leen di dina jëfandikoo saafara soo xam ne wala garab goo xam ne wala secret boo xam ne dafay damm wërsëgam du am dara ci àddina maanaam niti wërsëg la woon waaye dafay fatt buntu wërsëgam daf koy fatt day liggéey ba sonn te du am dara lu waral loolu mooy dafa jëfandikoo secret boo xam ne tollu ci maqaama mi ñu ko war a jëfandikoo loolu la li tax nag ñuy wax ji dañoo bëgg yéen ñi nga xam ne yéenay jëfandikoo secret yi ngeen di oote di laajte wala bu ngeen nekkee ne amu leen crédit bu ngeen laajte képp kenn ci ñun ci Sénégal amul fu nit dëkk ci biir Sénégal lu dul dëkk nga ak jànkatam alquran demal ci moom nga gëstu bu baax gëstu na ko secret bii dañ laa bëgg a jëfandikoo lan ak lan ci moo ci ne mu wax la ko waaye jëfandikoo secret bayre rek jëfandikoo ko loolu baaxul dégg nga secret bi nag lu yomb la secret bi boo ko jëfandikoo lu yomb la pour jëfandikoo li nga xam ne maanaam moom mooy secret bi bayre bi lu yomb la da ngay bind Fatiha juróom-ñaari yoon Fatiha juróom-ñaari yoon moom nga koy bind da ngay def kon bismillahi rahmaani rahim nga bind Fatiha juróom-ñaari yoon nga bind juróom-ñaari suurat yi nga xam ne ñoo mujj ci alquran juróom-ñaari suurat yi nga xam ne ñoo mujj ci alquran ñu waxal leen ci ñetti yi nga xam ne moo ci gën a mujj muy qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin naas mooy ñetti yi mujj waaye nag am na ñeent yu ñëw avant noonu nga koy bindee suura bu nekk da nga koy bind juróom-ñaari yoon ma baamtul leen ko da ngay bind li nga xam ne maanaam moom mooy Fatiha moom ngay bind juróom-ñaari yoon da nga koy bind juróom-ñaari yoon nga bind juróom-ñaari saar yi nga xam ne moo mujj ci kaamil bi juróom-ñaari saar yi nga xam ne moo mujj ci kaamil bi moom tamit da nga koy bind suura bu nekk da nga koy bind juróom-ñaari yoon juróom-ñaari saar suura bu nekk da nga koy bind juróom-ñaari yoon suura bu nekk da nga koy bind ñaari yoon boo ko bindee ba noppi da nga koy booleet ak li nga xam ne maanaam moom mooy juróom-ñaari parfum yoo xam ne dafa uute juróom-ñaari parfum yoo xam ne bokkul moom ngay ut ñu baamtul leen ko da ngay bind Fatiha juróom-ñaari yoon Fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon nga bind juróom-ñaari saar yi nga xam ne moo mujj ci alquran ñu wax leen juróom-ñaari saar yooyu mooy inna axtaynaakal kawsara da nga koy bind juróom-ñaari yoon soo noppee nga bind qul yaa ayyuhal kaafiruun da nga koy bind juróom-ñaari yoon soo noppee nga bind isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasi nga bind ko juróom-ñaari yoon soo noppee nga bind tabbat yadaa abi lahab nga bind ko juróom-ñaari yoon soo noppee nga bind qul huwallaahu ahad nga bind ko juróom-ñaari yoon
qul a'uuzu bi rabbil falaq nga bind ko juróom-ñaari yoon qul a'uuzu bi rabbin naas nga bind ko juróom-ñaari yoon noonu nga koy defee. soo noppee nga boole ko juróom-ñaari parfum yoo xam ne amul alcool, juróom-ñaari parfum yoo xam ne amul alcool moom ngay ut. soo noppee nga ut juróom-ñaari ndoxu teen yoo xam ne bokkuñ, juróom-ñaari ndoxu teen yoo xam ne bokkuñ moom ngay ut. soo noppee nga ut suufu marché ak suufu jumaa ak suufu celebe yoon mooy foo xam ne ñeenti mbedd ñoo fa dajee nga ut ci digg nga ut suuf ci digg bi. soo noppee nga soo bindee yooyu yëpp benn bu ñu ci nekk juróom-ñaari yoon da nga koy def saafara nga def ko ci suu njaq loo xam ne di nga ci mën a sangu lu toll ci 15 jours maanaam fukki fan ak juróom. soo noppee nga def ci juróom-ñaari li nga xam ne maanaam moom mooy parfum yooyu bu bokkul. soo noppee nga ut li nga xam ne maanaam moom mooy juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul ak suufu jumaa bi, suufu marché bi ak suufu li nga xam ne maanaam moom mooy celebe yoon bi. soo ko utee ba noppi nga def ko saafara nga sangoo ko lu toll ci fukki fan ak juróom 15 jours. suuf yi nag da ngay fexe ba def ci tuuti rek ndax bu mu yàq saafara si. waaw ndax ut loxob suuf def ko ci looy sangoo, ut loxob suufu marché, loxob suufu jumaa, loxob suufu celebe yoon def ko ci li ngay sangoo da nga ko yàq. da ngay cof rek ci sa loxo rek nga def ci. waaw bu ci nekk da ngay cof sa loxo rek ndax boo ci tibbee lu bëri dafay yàq li ngay sangoo, maanaam dafay yàq sa boo ko jëfandikoo dafay yàq sa bopp nit ñi nga xam ne am na looy jëfandikoo mu déet. incha allahu nga sangoo ko fukki fan ak juróom képp ku ko def incha allahu yàlla dana la may bayre boo xam ne lépp loo yëngatu, ma waxaat ko, lépp loo yëngatu rek bayre dana la fi fekk si. lépp loo xam ne yaa ngi ci yëngatu rek bayre dana la ci fekk si. lépp nag moo xam jaay, moo xam commerce, moo xam way, moo xam zikar, moo xam lépp loo xam ne doomu aadama yëngatu doomu aadama la rek tam nekk ci lu jub rek yàlla dana la ci fekk si, bayre dana la ci fekk ci. waxuñ nag jaaykatab yàmbaa boo jëfandikoo lii doo am bayre. waxuñ nag jaaykati sàngara boo jëfandikoo lii tey jullit doo am bayre. koo mën di doon tey jullit tey jaay sàngara te jëfandikoo alquran doo am bayre. ndax lépp lu yàlla tere alquran du ci jàppale kenn, ngeen xam ko. lépp loo xam ne doomu aadama min ci te yàlla di ko tere, diine lislaam ne baaxul ngay jëfandikoo secret alquran ngir mu dox na nga xam ne du dox, du mas a dox. loolu moo tax léegi da ngay gis koo xam ne dafa ñuy oo ne dafay jëfandikoo secret wërsëg, ñu laaj ko looy liggéey mu ne liggéeyul dara. ku liggéeyut nu muy amee wërsëg? ku liggéeyut mënta am wërsëg toog muy dox amul ci alxuraan. toog muy dox nit du ko def di ko def ci jubati. képp koo xam ne yaa ngi faral di toog muy dox rek defoo ko ci jub. toog muy dox amul fen. moo tax képp ku ñu oo ne ñu dañuy jëfandikoo wàllu wërsëg, dañuy bëgg am alal, dañuy jëfandikoo luy maye alal te gisuñ ci résultat, looy liggéey ñu ne ñu amaguñ liggéey, dañuy some. kooku doo am wërsëg mukk. na ngeen xam ne lislaam ak alquran ji dogaluñ ñun ci luy dooleel jubadi, doxuñ ci luy dooleel jubadi. bu nekkee ne dooleel jubadi moo ñuy tax a am duñ am. bu nekkee ne dooleel jubadi rek ak di dimbali ñi jubadi moo ñuy tax a am duñ am. waaw fi mu ne nii nag Sénégal kuy dooleel jubadi rek ci ñi am ngay bokk, ca kaw ngay ne. waaye nag duñ dooleel jubadi ndax alquran lañ sàlloo, alquran lañ amul lu sut alquran la ñuy faj suñ soxla yi, moo ñu yore, alquran la ñu yore ñun. kon nag duñ ci boole lu ci bokkut, ndax léegoo-léeg nit dana nekk borom xam-xam bu mag a mag ñëpp topp ko, waaye dafay dem bam yàgg wilaaya ga mooy dem bàyyi ko. lu tax mooy alquran la daan jëfandikoo kum defal nga gis, waaye dafay jékki-jékki di ci boole lu ci bokkut. day jékki-jékki di ci boole lu ci bokkut, day jékki-jékki di tappalee alquran, di def ci moom buntu tijaara, maanaam commerce, te alquran kenn du ko commercer. loolu la ñu waxoon ne dañ leen ko wax, di wax ne képp koo xam ne jëfandikoo ko bayre bi yàlla na ci yàlla wan buntu bi tax nga jëfandikoo ko. yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp. képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 di wax ne képp koo xam ne mën nga koo defal sa bopp itam nga defal ko sa bopp, jërul nga ñuy oo, ndax comme niñ ko yàggee di wax newuñ sëriñ, doxuñ ci nekk sëriñ yi kenn, doxul itam ci am maanaam basé wu ci soxlaay nit ñi
ngir am la ñuy am, doxuñ ci basé wu ci jafe-jafe nit ñi ngir am la ñuy am, ndax jafe-jafe nit ñi mënuñoo yore. jafe-jafe nit ñi mënta yor suñu wërsëg, yàlla rek moo yor suñu wërsëg, moo yor seen wërsëg. ñi ngi ñaan yàlla na yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko. yàlla na yàlla mosal leen, yàlla na yàlla feesal seen xol ak suñuy xol ba mu fees dell ak yàlla, te yàlla feesal seeni poos ak suñuy poos ba mu fees dell ak àddina. yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko yàlla def. képp ku ko defal mën a defal sa bopp daal defal ko sa bopp sax, jarul sax nga ñuy oo, jarul nga ñuy oo. képp ku ko mën a defal sa bopp defal ko sa bopp, jarul nga ñuy oo. li waral boo ñu ooyee, li tax bu fekkee ne yaakaar nga am ci ñun pour oo ñu, pour ñu defal la ko, nga mën a gis, na nga xam ne boo ko defalee sa bopp, wala nga gis jàngkatam alquran buy jàng sax nga dimbalante ak moom, jox ko juróomi téeméer, ñeenti téeméer, junne, ñaari junne, fukki junne, téeméeri junne, fa sa doolee am rek mu defal la ko, na nga jëflante ak moom ci loolu. jarul nga ñuy oo, ndax wërsëgam la. dégg nga, ñi ngi ñaan yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.